xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Tahirou Sarr di njiital parti politique bi ñu dippee les nationalistes sénégalais yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu réewu Sénégal daal di signé ay accord ñoom ak réewu Mauritanie ngir bépp Mauritanien léegi bu fi war a passé lu ëpp 3 mois daal di am obligatoirement akub carte de séjour si li ni mel kii di Tahirou Sarr daal dina ci ŋàññ gouvernement bu réewu Sénégal si li ni mel kii di Tahirou Sarr ne en réalité bunduxatal bu ñuy bunduxatal Sénégalais yi biir Mauritanie moom moo sabab régime bu bees bi daal di ut ay accord moom ak réewu Mauritanie te ne li ni mel du lenn lu dut akub politique populiste boo xam ne dafa daal di réciproque nee nag si lu jëm ci politique migratoire boo xam ne dañ ko daal di xalaat ba ci biiram ne réewu Sénégal am na ab loi bu ko daal di définir ba noppi te moom mooy loi 7110 bu 25 janvier 1971 ne ci loi boobee réewu Sénégal ci wàllu boppam moom moo daal di wax que ne képp ku bàyyeekoo bitim réew war a ñëw ci réewu Sénégal wal fay am lu tolloog 3 mois par la force dangaa war a daal di am akub carte de séjour amul nga daal di dëkk Mauritanie amul nga daal di dëkk France ne képp ki nga xam ne dangaa daal di bàyyeekoo bitim réew daal di ñëw ci réewu Sénégal li ni mel akub obligation lay daal di nekk ci yow waaye tamit ne ci loi boobee tamit dañuy daal di obliger étranger yi nga xam ne dañuy bénéficier wu suñuy infrastructure di bénéficier wu suñuy faj ci suñuy hôpital di bénéficier wu suñu éducation di fi scolariser seeni doom ne ñooñee par la force dañoo war a daal di bokk ci effort collectif bi daal di fexe ba réewu Sénégal daal di suqandiku daal di liggéey par la force ci réewu Sénégal waaye tamit ne loi boobee nga xam ne moom mooy loi 7110 di 25 janvier 1971 ne loi boobee tamit dafa daal di encadrer bépp sénégalais bu dem bitim réew di fa daani ji dooleem nee nag politique migratoire boobee la bëgg ñu daal di koy appliquer ci réewu Sénégal waaye ne réewu Sénégal warta daal di xaar ba ñuy bunduxatal ay doomu réewam ci bitim réew muy soog a daal di jug di réagir ne li ni mel la autorité yu bees yi daal di doxal jëmale ko ci kaaw Mauritanie bi te ne loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne ñooñee akub politique populiste la ñuy daal di amal ndax dañuy daal di xaar ba akub réew bu daal di nekk bitim réew daal di bunduxatal ay sénégalais ñoom ñuy soog a réagir te or que ne réewu Sénégal dafa war a daal di am propre politique migratoire am ci biir réewam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.